xayrul amali xawaatimuha liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe fa nga xamee ne fa lay jeexe lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule soxlawaat nag ci fer lu takku soxlawaat ci ciment lu takku waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu loo xam ne lu takku lay doon lu mën a toll lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xaymay xam-xam xam nañ itam fi yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad gannaaw bu nu sante sunu boroom yàlla subhanahu wa taala julli ci ndaw lim yónni woon ci nun mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dimini ko yàlla moom mi nga xam ne mooy dimbale ngir leeral yennati tomb yoo xam ne jàpp naa ne lu jaadoo jaadu la ngir mën a sëŋe wala protéger ñi nga xam ne ay ndaw lañu di góorgóorlu ci jële seen diine ci alquran jële ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xam nañ ne fi nit war a jële xam-xam boo xam ne bu set lay doon xam-xam boo xam ne du am naxiit du am garambaay set wicc lay def foofa mooy alquran di wax yàlla subhanahu wa taala yàlla mi ko wàcce waxal boppam ci alquran ne moo koy sàmm nag na mu sàmme rek waati alquran yi ba kenn mënu cee yokk benn baat kenn mënu ko cee wàññi noonu itam lay sàmme waale lam wund jaare ko ci ay woroomi xam-xam ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba leeral ko waaye ñaareel bi fu ñuy dellu ngir mën a dégg alquran mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tomb bu am solo boo xam ne daanaka mën naa ne li waral waxtaan wi ci la bokk ñenn nat ñoo xam ne dañoo weddi carrément lu tudd sunna ne amut saxut li sax rek mooy alquranul karim ñooñu nag ba ñu sosoo ak léegi yàgg na xëy na réew mi ni mu tëdde moo tax xëy na sax ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ ñoom nga xam ne ay gëstukat lañ ñennat ci ñoom suñu nekkee ci jàngukaay yu mag yi rawatina ñuy jàng ci ñoom alfiraqu dalla mooy kuréel yi nga xam ne ñoo sànku wàcc ci yoon wa danañ leen leeralaale kuréel yooyu nga xam ne seen gis-gis seen position seen taxawaay mooy weddi lépp loo xam ne dañ koy askanale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne alquraniyun ñi ñuy wooye ay quraniyun te ñoom sax dañ koy bañ waaye waruñu koo bañ ndax gannaaw ñoom dañoo wax ne
alquran dong mooy li wér, alquran dong mooy li sax. leneen lu dul alquranul karim saxut waruñoo bañ ko leen askanale ci alquran. bu dee ci réew mi mën nañoo wax ne ki ci gën a ràññeeku nga xam ne moom waxtu wu nekk rek mi ngi jàllale ay bataaxelam ay nit itam di ko topp, ndax Sénégal noonu la bindoo. lu waay woote rek moo xam caaxaan la moo xam ay larax la danga ca am ñu la ca fekk si, rawatina ñi nga xam ne jànguñu ak ñi nga xam ne sax xëy na jàng nañ waaye amuñu cëslaay bu dëgër ci diine lislaam, rawatina ci njàngalem alquran ak sunna. xam ngeen ne alquran yu ña nga soso fële ca alqaara al hindiya, jamono ji nga xamee ne anglais yi ñëw nañ not foofu colonisé alqaara al hindiya. kuréel yu baree baree bari ci ñi woye ay hindus ak albudiyun nangul leen, ndax ñooñu duñu woon ay jullit ñi nga xam ne jamono jooja ñoom lañ fa doon représenté bari wut, dañoo lànk bañal istimaar bi, mësuñu leen a nooyalal benn yoon seen mbir. loolee nag ba mu amee tax na ñu bañ jullit ña fa nekk mbañeel goo xam ne moo gën a rëy sax yeneen kuréel ya nga xam ne ñoo fa nekk te duñu ay jullit. waxtu nekk ñu leen di tegal ay ndëgg sërëx, waxtu nekk ñu leen di fexeel. waaye sunu borom yàlla subhanahu wa taala ku ne xam na ne mooy dimbale ku ko soob, mooy dëgëral ku ko soob. ñenn ci ñi nga xam ne sax dañ doon woote woo ne ay jullit lañ, waaye dëgg-dëgg mën nañ leen a jënd ci seen ngor, mën nañ leen a jënd seen diine, ñooña itam doon nañ jëflante ak listimaar bi. ñooña bokk na ca ku siiw ku ñu wax Ghulam Ahmad al-Qadiani laanatullahi alayhi. am ca ñoo xam ne dañ doon woote ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj ñu di ko jox ay melo yoo xam ne melay borom bi la, ku mel ne Ahmad Rida Khan, te ñooñu la bokkoon. kon bu ñu waxee weddi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci al asrul hadis, mooy jamono yu mujj yi, mën nañu wax ne mi ngi tàmbalee ci kooku ñu wax Ahmad Khan. ñi nga xam ne xam nañ histoire am xam nañ bu baax a baax li mu liggéey ci buntu bu mel noonu. moom ni mu doon weddee sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa boole woon di taawil lépp loo xam ne ñëw na ci alquran di ko jox yeneen i déggiin, lu mel ne al jinn, lu mel ne al malaika, lu mel ne al shayatin, lu mel ne al janna, lu mel ne an naar. da ko doon taawil ay taawil yoo xam ne dëppoowut ak lugal arabiya. sunna itam mu wax ne gannaaw yonent Yàlla Muhammad nekk na fi jóge fi lu yàgg yàgg kenn bindu ko, ñu dem ba jëmi jamono ñu soog a wax ne dajale nañ ko. loolu dëgg-dëgg mënul nekk lu wér. lépp loo xam ne ay ndigal la yu bàyyi ko ci sunna, mbaa mu nekk ay tere yu bàyyi ko ci sunna, loola daa jàpp ne ay woroomi xam-xam yi xadis ñoo ko ballulu, wa bitaali kon nekkut loo xam ne lu ñu war a jël la. wut nag ay nattukaay boppam yoo xam ne daanaka mooy bu kenn jël sunna su bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amaan na itam keneen ku ñu wax Abdullah Jakraaluy, mi ngi dëkk ci benn dëkk bu ñuy wax Jakraala, foofu la juddoo.
ci région Pendjab Pakistan xaaliyan moom mi ngi judd 1830 ci famille boo xam ne ay nit yi diin lañ waaye juram bi mu juddee mi ngi ko tuddee Abdullah moom itam bokk na ci ñi nga xam ne gën nañoo tasaare buntu bi tasaare ko ci anam goo xam ne gu doy waar la ku amul relation la itam ak anglais yi jamono boobu xam ngeen ne noonu lislaam yi moom saa buñ gisee koo xam ne kuñ mën a jaare ci moom la pour yàqal islam rek dañ koy exploiter bu baax a baax moom moomu waroom xam-xam yi nga xam ne moom la doon dundal wala ñoom la doon dundal leer nañ lu baree bari ci ay mbiram. am na keneen ku ñuy wax alxaaja Ahmad ad-Diin moom itam ku am relation la woon ak alquran yoon yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu bokk na ca ñooñe itam Ghulam Ahmad Barwiz ñooñu damay tudd seeni tur rek ngir ñu xam ne lii nga xam ne bu yegg tombaay la ko indi tàmbale di gis ak di ko dégg rawatina ci réseaux sociaux yi lu fi yàgg la waaye xam nga jamono ji ni mu tëddee amoon nay jamono Sénégal yu mel noonu mosuñu koo xam mosuñu koo dégg ndax booba jumtukaay yi bari wut tey nag da nga yor sa WhatsApp yor sa portable fi nga nekk ci biir néeg bi nga gis koo xam ne mi ngi feeñ di wax ay laaya yoo xam ne xam nga ko di delloo nit ñi ci ay laaya naan bu ngeen demee saar sàngam aaya sàngam borom bi subhanahu wa taala lii la fa wax te moom moomu di wax su fekkee ne xam nga dara ci làkku arab xam nga dara itam ci am njàng da ngay xam ne kii li ñuy wax xam-xam bu bënn amu ko ndax xam ngeen ne xam-xam dafa am yoon wuñ koy mën a jaare ba nga xam ne nit lam cay wax ña nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ buñ ko déggee rek dañu xam ne kii li muy wax dafa am ay cëslaay yu dëgër yoo xam ne kenn mënu koo dindi xam ngeen ne alquran ci làmmiñu arab la ko suñu borom yàlla wax ne bi lisaanin arabiyyin mubiin loolu tax na ngir nga mën a xam alquran dëgg-dëgg faaw jëmmi làkk ko arab ci boppam nga jàng ko alquran arab nag boo ko dee jàng arab daanaka mën naa wax ne li muy rëy ak li muy yaatu génnul ñaar yi ma lay waaj a wax arab ay kalimaat la ak i jumal mooy ay waat la ak ay jumal muy ay kàddu alkalimaat muy baat yi danga cee soxlaa xam ñaar soxla nga xam mabaanil kalimaat mooy baat yooyu naka lañ ko tëggee baat bu nekk aw tëggiinam nga xam ko loolu am na xam-xam bu la koy jàngal bu ñuy wooyee sarf mooy jàllar bi nga xam ne nga mën a xam ne baat bii kat fii la bàyyi ko su ma ca bëggee lii su ma ca bëggee fiilu maadin dama naan qaala ala sabilil misaal par exemple ma ne la qaala su ma ci soxlaa ismu maf'ul ma ne maquul mooy lu ñu wax su ma ci soxlaa ismu fa'il ma ne qaa'il su ma ci soxlaa masdar ma ne qawlan wala ma ne qiilan nga xam ne benn baat bi dinaa ko mën a jël di ko wëlbati ngir li nga xam ne moom laa soxla loolu xam-xam bi koy jàngale mooy sarf am na luñ mën a sarf ak luñ mënta sarf am na baat yoo xam ne nanguwuñ ko leen sarf boo jëloon lu mel ne ni'ma wala nga jël lu mel ne bi'sa mënoo cee am fi'l mudaari' baat bi nanguwul loolu lu tax baat bi nanguwul noonu ndaxte loolu noonu lañ ko gisee ci làkku arab noonu la ñëwee noonu la tëddee kon alkalimaat soxla nga cee xam almabaani mooy niñ ko tëggee koo xam ne nag léeg-léeg ab baat maanaam nañ ko tëggee doo ko xam ndax boo ko firee rek ci la ñu xam ne baat bi xamoo fan la bàyyi ko mën naa am sax nga am beneen baat boo ko nuróoleel boo xam ne si ñoom ñaar dañoo nuroo waaye bokkuñu fuñ bàyyi ko lu mel ne in yurida islaahan yuwaffiqillaahu baynahuma yuwaffiq boobu bu fekkee da ngaa jàpp ne mi ngi bàyyi ko ci waafaqa gi firi dëppoo na yuwaafiqu muwaafaqatan wala wifaaqan
kon yaa ngi juum ndax yuwaffiqu mi ngi bàyyi ko ci waffaqa yuwaffiqu tawfiqan foofu la bàyyi ko wa doonte ñoo nuroo ay baat loolu daf lay sànq da ngay def ne baat bi fii la bàyyi ko fekk baat bi feneen la bàyyi ko la waral lool nag mooy ñàkk xóotal ci ni ñuy jàllarbee ay baat te loolu day feeñ ci waxinu Cheikh Mbacke Sakho léeg-léeg da nga koy dégg mu jël benn baat boo xam ne si su ko firee rek da ngay xam ne moom xamut baat bi fan la jugee mën naa ci joxe misaal ndax danaa di ko diglu bal wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna googu boo ko déggoon boo koy firi danaan mooy la ñu miinoon dañ naan la nun dañuy topp la ñu miinoon fi ñu toll ni baat boobu li tax mu firee ko lañ miinoon daf ko jaawaleeg alifa daf ko jaawaleeg alifa gi firi miin na alifa ya'lafu ilaaf bokkul ak alfa yulfi ilfaan ilfaafan foo mul fiin ñëw na ci alxuraan luy gën a tekki sax ne alfayna day tekki mooy maa wajadna ba demee suuratu Luqmaan borom bi maa wajadna la wax foofu fii Baqara fa la waxee ne maa alfayna waaye boo ko déggee muy firi da nga xam ne moom xamut ne baat bi jógewut ci alifa waaye mi ngi jóge ci alfa innahum alfaw abaahum dallin kon yaa ngi njëkk am problème ci wàllu sarf mooy ni ñuy jàllar bee baat yi te loola boo ca juumee rek da ngay indi meneen maanaa kon jëmmi alkalimaat soxla nga caa xam niñ ko tëggee ci wolof ci misaal soo fekkoon ku ne ay baataan muy tekki ay vocabulaire ci baat la jógee baat mooy baat bi waaye lan moo fi indi aan bi aan da ngay xool ci làkk wolof lan lay dox aan day tekki léegi-léegi yu bari lu mel ni ay kerkeraan muy nga gis fii ker gisaat fii ker gisaat fii ker ñu jël aan boobu nga xam ne day tekki ci làkk wolof maanaam luy bëril ñu teg ko ci baat muy tekki lan ay baataan muy ay vocabulaire ay baat yu bari loolu su fekkee ne xamoo ne aan ni muy doxee ci làkk wolof mën na laa jural nga am foo teg aan foo xam ne si beneen aan la lay jox wala ci misaal nga jël lu mel ne si lan lay dox ci làkk wolof si dana ñëw di tekki tuutal dara lu mel ne téel sa ngone si boobu noonu day tuutal wala mbay si ku moom mbay si fekk aw bay la mu nga def teg ci baatub si muy tekki bay wu tuut ñu ne mbay si waaye si boobu di tuutal noonu la mën a ñëwee di baril lu mel ne nga ne sàcc si lu mel ne nga ne sëriñ si boobu bu ñëwee day baril te si bi la benn si bi la si itam mën naa ñëwaat ci làkk olof du tegtale lu bari du tegtale lu néew day nekk si boo xam ne daa taxoo ak baat bi lu mel ne ndaw si boobu ci baat bi la dëkk ndaw si boobu ci baat bi la dëkk mën naa itam loolu la ñuy wax siwu taxoo nga xam ne daa taxoo ak baat bi am na si boo xam ne si moom bu ñëwee du tegtale lu bari du tegtale lu mel ne xorom si boo nee xorom si mën naa nekk xorom su bari mën naa nekk xorom su néew léegi nag soo xamul si moom li muy dox ci làkk wolof mën ngaa jël si goo xam ne yow la nga koy jox di ko wundal wala nga di ko jox mu nekk maanaa da nga ciy juum ci kii dégg làkk bi dana xam ne ngaa juum fii te ñàkk dégg aw làkk da lay jural ngay am nooy déggee nu bukk teg nam doone kon alkalimaat yaa ngi ci soxlaa xam lan al mabaani waaye noonu nga soxla xam al maani mooy maanil kalimaat mooy jëmmi baat bi lan moom la wundu luy maanaa mi loolu soo ko soxlaa xam yaa ngi dem jàng li ñuy wax al lugha al mu'jamiyya ñii jàng majaalis xam nañ loolu dañ jàng ay téere yoo xam daanaka li ñu soxlaa xam rek mooy baat bu nekk lu muy tekki al jaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali fan sabtu sib an qaribin gaayat al amali dégg nga washim buruq al maali fi maxailiha bi naaziril qalbi tukfa munat al amali nga xam ne ñoom al jaddu mooy tekki lan muur al jaddu tekkiwul muur dong al jaddu mën naa tekki maam al jaddu mën naa tekki itam ab cër wa innahu taala jaddu rabbina mën naa tekki màggaay lu mel ne jaddu rabbina boobu azamatu rabbina lay tekki nga xam ne benn baat bi mën naa tekki sax ay maanaa yu bari waaye maanaa yi muy tekki yëpp bu fekkee ne yaa ngi jàng làkku arab da nga koy xam
boo nee aljaddu mu jox la maam aljaddu waalidul abi mën naa tekki itam alxazu wa nasib muy ab cër mën naa tekki itam al azama ak màggaay waaye aljiddu mu tegte la ay ijtihaad muy farlu jidd aljaddu waalidul abi wal jiddu diddul laibi nga xam ne baat bi musallas la kon maa al kalimaat soxla nga caa xam maanil kalimaat loolu soo ko xamul da nga ñëw ci ab baat jox ko maanaam moo xam ne du ko yor daal di indi leneen al kalimaat soxla nga cee xam al mabaani noppi naa ci xam-xamu sarf moo la koy jox soxla nga caa xam al maani al lugal mujamiyya moo la koy xamal moo tax da ngay jàng fii téere lu koy jàng di xam seen maanaa yi di dem ñëw maqaama daanaka maqaam li ñu jàng lépp ay baat lay doon la maqtaatu gharib al iqtirabi wa an atnil matrabatu an al atrabi tawaxat bi tawaihu zaman ila sana al yaman nga xam da ngay firi ay baat di dem rek pour mu nga xam maanil kalimaat boo noppee na nga ñëw ci al jumal mooy phrase yi soxla nga caa xam ñaar moom tam la nga xamoon fële muy maanil jumal ak mabaanil jumal yi nan lañ leen di tëggee naka lañ leen di tëggee. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18. par exemple wala ci niiral su ma doon wax wolof Malick wax na laay wax Samba dem na laay wax Samba dem na damay indi Samba daal di indi dem na su ma doon wax ci làkku arab du ma waxee noonu zahaba Samba laay wax mooy damay jiital la ma mujje woon fële ci làkku wolof dama naan Samba dem na noppalul yow Samba dem na waaye loolu nga wax ci wolof boo ko bëggoon wax ci arab du waxee noonu arab day jiital fi'al bi door a indi fa'il bi day indi fi'al bi mooy verbe bi lay jiital door a indi ki nga xam ne moom mooy al fa'ilu mu ne zahaba dem na Samba léegi nag su fekkee ne yow xamoo jëmmi làkku arab yi nan lay waxee daf lay jural nan olof di waxee ngay waxee noonu yow bu fekkee xamoo français ci misaal naka lay waxee indi ab juge teg ci indi ab verbe teg ci lan juge teg ci lan complément bu fekkee xamoo noonu muy tërale noonu yow nga xam ne da ngaa bëgg a xalaate yow ni nga ne sax olof di waxee ngay waxee noonu da nga indi leneen kon soxla nañoo xam maanil jumal maanaam mabaanil jumal naka la ñuy tegee jumal yi am na koo xam ne ba ñuy doon donga laa ko daan dégg ñu koy wax làkkat la daa ñëw di fóot ay yéreem ñu di ko laaj looy def mu ne sang yére man mooy damay fóot la bëgg a wax sang yére man loolu moo wax noonu yow boo déggee olof da nga xam ne sang sax kenn du ko jëfandikoo ci ay yére kenn du ko sang yére mu tegaat ci man maanaam looy def mu ne sang yére man mooy damay fóot xoolal baatu damay fóot ni mu gën a gàtte moom indi na sang xam nga luy sang te kenn du ko def ay yére aw yaram lañ koy def yére xam nga ko man xam nga ko waaye gis nga ni mu boolee baat yi maanaam jëmmi maanaam làkk wi nga xam ne dégg nga ko muy yow soo làkk xam nga ne du boole nii ay baat kon soxla ngaa xam mabaanil jumal yi naka lañ leen di boolee arab naka lay waxee soxla ngaa xam itam maanil jumal mooy jumla yooyu boo leen boolee soo indee benn baat boole ko ak beneen baat ba mu nekk ab jumla bi ni muy tëggoo day tax léeg-léeg maanaam mi day soppeeku loolu da koy gaar moom Cheikh Mbacke day jël baat boo xam ne ci làkku arab
maanaa jumla ji boo ko indee maanaa mam yor du ko xam lu tax da koo jëlee ci ay tradition te làkk woo mën a jëlee yakkaat ko ci weneen làkk dana am lu mu desal loo xam ne boo diggu jëmmi làkk woowa doo ko xam par exemple danaan la wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu mu ne leen yéen fii da ngeen fee am problème yéen ñi nga xam da ngeen di góorgóorlu ci sunna ndax da ngeen a xamul ne wax ji dafa am siyaaq bi mooy lan mu juumaat foofu leneen juumte lu rëy mooy maa afa allahu mu ne lu yàlla féetale gis nga baatu afa mi ngi ko firéeli fi féetale baatu fi ko féetale baat boobu jóge maanaam du fekk tekkiwut féetale maa afa allahu ala rasulihi alfay u boo demee ci alfay u ci luxal arabiya mooy loo xam ne dañ ko ñëw jël ko ci ay noon ci anam gu sedd gu yu xeex amut fa maa aw jaftum alay min xaylin wala rikaabin fay u boobu noonu nga xam ne mi ngi jóge ci faa a mooy dellu na ci lañ jëlee alfayu gi firi keppaar fa in faa u fa inna allaha gafur rahim gis nga ko ci alquran waa ji nga xam daa waxoon ne du ma sëy sama soxna lu ëpp ñeenti weer borom bi ne bu delloo nangoo sëyaat fa in faa u bu ñu delloo moom mu firee ko féetale ndax ba léegi nii am na problème ci maanaa li ma doon wax mooy gis ngeen aw làkk wu mën a doon dafa mel ne ay escalier da ngay teg sa tànk ci bu njëkk bi bu ñaareel bi bu ñetteel boo jëlee sa tànk bëgg koo teg ci bu ñetteel bi fekk yaa ngi jóge ci bu benneel bi nga boo jógee ci bu benneel foo war a teg bu ñaareel boo ko tegee ci bu quatrième ba da ngay damm ngay def da ngay damm mooy xam-xam dafa def ay escalier yoo xam ne boo ci tëb rek day feeñaat ca kanam man nga nag maanaam ne man damay yow li ngeen di jàng mu ne la ñun ñoo ngi jàng risaala nga ne xaar ni ma tëral risaala fekk yow yaa ngi war a lax dari dëgg la sa xel mën na la koo jox mais fi ñu war a jaar boo fa jaaru day feeñ ca kanam te loolu ku yëngu ci wàllu xam-xam nga soxlawaat li ñuy wax maanil jumal mooy jumla yi li ma bu fekkee da nga leen a boole moom laa doxal léegi mu ne wa maa aataakum rasul fa xudu maa ngi ci ñëw loolu li muy tekki mooy fay u boobu la yàlla wax yonent bi naan lépp lu mu leen ci jox ci fay u boobu na ngeen ko jël kon bëgg wax ne lépp lu mu leen jox te nga xam ne daa bàyyi koo ci moom ndax moom amut lu muy joxe lu bëgg teg alxuraan waaye fay u bii nga xam ne moom la yàlla jiital moom lay wax ne lu mu ci jël jox leen ko na ngeen ko jël fa xuduhu mais lu mu leen ci tere wa maa nahaakum anhu fantahu foofu fi mu amee problème mooy jëmmi maanil jumal la réere mooy luxul arabiya soo jëloon maa da ngay xool mu fekk bokk ci alfaazul umum yi wa ma tafaalu min xayrin falan tukfaruhu alxajju ashhuru maalumaat fa man farada fiihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajji wa ma tafaalu min xayrin lépp lu ngeen def ci lu baax moo xam waa ji daa saraxe moo xam waa ji daa julli moo xam waa ji daa woor wama tafaalu lépp lu ngeen def maa ji moo ko waral mooy maa ji min alfaasul umum day mel na nga indi kullu shay'in faaltumuhu kon wama aataakum mul ko tënk ci li nu yonte bi jox ci fay u même bu fekkoon ne ci fay u la wàcc maanaa dafa gën a yaatu loolu bu nu joxee ci fay u bi nañ ko jël bu ñu joxee loo xam ne dana koy leerale alxuraan tam jóge ci yàlla dana koy jël te danaa ñëw ci lan moo leen jural ñoom ñu bëgg a tënk loo xam ne si làkku arab tënk ko tënk wut noonu boo ñëwoon ci alxuraan ñetti tomb da nga koo soxla alxuraan lafzu la alxuraan maanaa la alxuraan ashaklu zahiri la alxuraan lafzu bi dafa am ñu koy jàngat mooy naka lañ koy tuddee xam-xamu tajwid ñëw génn xam-xam bi ñuy woowe alqiraat ñëw génn ci lafzu bi alqiraat mbooleem xam-xam yi ci aju yëpp mi ngi aju ci rek naka la ñuy tëddiyaa jëmmi alfaaz yi naka la ko diw di jànge
bu fekkee diw da caa wute ak diw lan mooy wute gi su fekkoon dama doon jàngal tey imam Naafi alif laam miim loolu jaanib boobu jaanibu tajwid la mooy laam gi ak miim gi maanaam xëcc yi ma leen di xëcc nu muy toll loolu jaanibu tajwid moo la koy wax boo ne dalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin su ma doon jàngal Ibnu Kathir naan fiihi hudan lil muttaqin laay wax parce que loolu la noonu lay jàngee dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin jàngaluma Warsh jàngaluma Qaaluun jànguma ci qiraatu Naafi damay jàng ci qiraatu kan Ibnu Kathir kon jëmmi lafzu bi wuute googu di am naka la ko kenn ku ne joxe loolu ci qiraat laaju bu dee lu jëm ci tajwid baag yi ci aju ba tey loolu ci lafzu bi laaju nga ñëw nag ci al maana jëmmi baat boobu noonu maana bi xam-xamu tafsir génn ak seeni manaaxij kenn ku ne ak nooy tafsir ndax da ngay tafsir bil ma'suur wala da ngay tafsir sukkandiku ci luxal arabiya wala nooy def wala yaa xam léegi jafe-jafe bi seex njëkk am mooy moom jëmmi lafzu bi ci boppam foofu la njëkk am problème xam nga la maanaama de mooy moom jëmmi baati alxuraan yi naka lañ koy jàngee foofu la njëkk amee problème loolu moo tax ngeen koy dégg muy jàng loo xam ne du riwaayam kenn xanaa riwaayam la moom doo nga koy jàng ci addina bi ci li ma xam su doon jàng fastabiqul xayraat nga xam ne arab nanguwul ñaari sukkoon di daje fastabiqul xayraat ñaari sukkoon arab du ko dajale danaan la fastabiqul xayraat loolu la sax ma koy jàng ay yu riwaaya haadi yow xanaa bala nga ne naam ne fa yow jëmmi lafzu bi mënu ko koo jàng jëmbale ci maanaam bul ñëwagul ci maanaam bi yow li nga kii mooy ñu yóbbule si Abdou Samad nga am fa ab diir boo xam ne si yow fatiha Cheikh Mbacke bu ñu ko doon jàngal mën na ci am weer laa ko bat sëkk ngir maanaam fatiha mën a set mu soog ñëw nag indil ay maana moom ay maani mu ñu ko suñu ko indil bala nga ne naam da nga fay nekk jëmmi a shaklu zahiri mooy jëmmi naka la ñuy dabtoo alquran xam-xamu rasmu day daal di génn rasmu noonu ilmu addil aay day génn xam-xam yi ñu wooye addul aay te foofu tam am na fi beneen problème boo xam ne fi su ci toogoon nag ku mel ne ñi nga xam ne ñoo fànn ko moom dama naan seex li fi mu jëm yéen a ko ci bàyyi maanaam seex dafa bu leen génn goog moom ku tumbal bi mooy alxuraanam ji muy jàng na leen wax maanaam fan la ko jëlee xam nga demaguñ ci ay maanaa yi mel noonu benn bi toog bi léeg-léeg naan la mi ngi ci verset sangam 10 wala 12 wala 13 léegi laaj bi mooy aaya mooy lan bu fekkee da nga maa wax ne ma aaya bi jiitu ci suratul baqara mooy daalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina dama naan la kan moo la wax ne la lil muttaqiina fi la laaya ji taxaw kan moo la ko wax maanaam al adduuna mooy limkat yi te loolu ab xam-xam la al adul kuufi dafa am al adul basri al adul dimashqi am ban add nga yor yow ci yow lim bii nga ma jox ni ban add la ak baqara ni mu tëdde mooy saa booy daaneel ci ak xaraka ngay daanele ak sukkoon moo koy jiitu muttaqiina laa yuminuuna azimun léegi même fii noonu la bindoo lan moo tax yéemoo ci fii boo ñëwoon tey ci fatiha wuute wuñ ci ne juróom-ñaari laaya la waaye ndax bismillahi rahmaani rahim da nga koy limaale soo ko limaalee bu da nga ne boo nee bismillahi rahmaani rahim mu nekk benn laaya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din wala maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim alayhim du nekk laaya de gayril maghdubi alayhim wala dallin doo limaale alayhim pour nga mën a am juróom-ñaar su fekkee ne da nga limut nag bismillah rahmaani rahim kon da ngay limaale alayhim pour nga am juróom-ñaar lim yooyu noonu jékki-jékki rek agsi ay woroomi xam-xam ñoo ko jële ci sanad bu leer bu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente yàlla Muhammad bu daan jàng day taxaw ci ruusul aay
bu daan jàng moom waaw ko fekkewu ko nangami junni at digga ma ko sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngul mu di ko dégg alxuraan wàccul mu fekk saxaaba yi ñoo ko fekke woon ñoom ñooñu mën a tuxalal li yonent Yàlla Muhammad doon jàng ak naka la ko doon jànge ñoo toppoon ci ginnaaw julli ñoo toppoon ci moom ginnaaw muy julli ñu xam ne ah ci yii nii la daan taxawee moo tax maa ngi fàttaliku jenn waay joo xam ne si dafa tax assur ci moom ma di ko laaj ma ne ko yow mokkal nga mu ne mokkaluma waaye alxuraan moom def naa wàcc naa ko la ma wax njaareem la ko jàngee itam ma ne ko boo jàngee faatixa ba noppi bëgg a dugg bàqara ban baat nga ci njëkk a jàng mu ne ma alif laam miim ma ne ko léegi taxawal alif laam miim jooju nga wax noonu arab du jàngee noonu parce que da ngaa ijji alif laam miim loolu du jàngiinu arab du fekk ab baat boo xam ne mën nga koo jàngee alam ma ne ko lan moo wutale alif laam miim ji ak alam nasrah ndax bi alxuraan di wàcc kenn maasu ko kenn tomb ko kenn defu ko dara kon alif laam miim li tax nga mën koo jànge alif laam miim te jànge woo ko alam jànge woo ko alum jànge woo ko alim mooy da ngaa dégg yonent Yàlla Muhammad mu jàngalee ko noonu la jàngalee alif laam miim ra noonu la jàngalee alif laam miim saad arab du jànge noonu arab du ijji lu may nga xam ne buy ijji jamono ba muy ijji bokkut ak bii mi boole alxuraan lan moo tax nga jël baat bi di ko jàngi nii mënoo koo jëlee fenn fu dul ci yonent Yàlla Muhammad wa illaa kon da koo créé te ñun jullit ñi mu xam ne ñun loolu créé wuñ ko ndax moo ilmul qiraat dafa saxa ci ay sanad yoo xam ne si yu leer la yoo xam ne dañ naan la diw ba mu àgg ci yonent Yàlla Muhammad ba mu àgg ci an Jibril ba bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala kon fànn gi ak fànn la goo xam ne ñi ci sànku mën nañoo bari lool waaye ña ci sànku itam la tax ñu ci sànku mooy kii wax lañ dul xam ndax sénégalais yi nu mënuñoo ràññeetle kuy wax ci xam-xam ak ku am xam-xam wax ci xam-xam ak am xam-xam dañoo bokkut ni ngeen ma gisee may ku sob koo xam ne si daanaka lu ma dégg ci weneen làkk mën naa ko mokkal léegi donte baa ko mokkal léegi mën naa am ay at barki démb dama toog fii ci ab tafsir man na leen ba may doon donga daara nekk njaareem dama tax ànd ak ab soose ñuy yelwaani benn bés ñu yelwaani bi ñu ñëw fekk maanaam amuñu dara ma ne ko léegi yow naka la ñuy waxee tey daa tàng moo tax mënu ma am dara mu ne ma biitiloo kanditi la wala yaati ne ma fen sotti na ma mokkal ko boobaag léegi ëpp na ñaar fukki at mënu maa fàtte baat boobu li arab naan araani ansa ma taallamtu fil kibar walastu bi naasin ma taallamtu fi sigar ab soose mi ngi ma ci tooñ mu ne kii li mokkaloon ba léegi fàttewu ko noonu laa doon déggee kii mu wax ab benn mot boo xam ne si wala benn phrase boo xam ne si français la ma mokkal ko donte ma naag ma mais su ma ko jàngee yow da nga xam ne kii lii da koo mokkal waaye du lum xam dëgg-dëgg maanaam wax ci dara ak xam dara dafa bokkut sénégalais yi nag duñu mën a ràññeetle loolu soo toogee rek di wax ne waaw sunu borom yàlla subhanahu wa taala nee na alxuraan ay leer la loolu wér kan moo ko werante alxuraan borom bi nee na lépp leeral na ko lépp lu yàlla araamal leeral na ko ci waqad fassala lakum ma harrama aleykum waa ji di dégg xam ne ab aaya nga wax mu wax la verset fa nekk ak ñaata la ba noppi daan na la dem leen ngeen vérifier ko Cheikh Mbacke li gën a xorom ci moom mooy moom day yebal ay nit yoo xam ne si duñ ay borom yi xam-xam mu leen di yebal ci alxuraan joo xam daa laaj xam-xam xam nga demal barab sàngam fekk fa nangam taxut nga xam nangam ji noonu la tëddee ah ko dem barab sàngam fekk fa am soow kay loolu wër na am soow nga fa waaye ndax soow ma am kàcc la ndax soow ma maanaa mbaanig la xamoo ko noo ci mën a tegtalu doo ko xam te ñun yàlla sa borom li mu nu sant mooy dem leen ngeen laaji woroom xam-xam yi la ñu wax fasalu ahla dhikri in kuntum laa taalamun yàlla xam ne dama koy diglu damay defe ne sax dama am jot ba yàgg ma ne aw ma jot man damay diglu ba yàgg ma ne lii maanaam daal ñàkk a xam dëgg problème bu gën a rëy ñàkk a xam amul ci àddina
daanaka lu ci ëpp te man xam naa ne ko am programme la ci ni ma déggee muy waxe xam naa ne ko am programme la ndax léeg-léeg mu ne la lii waxoon naa ci nangam dat sàngam laa ci waxoon ku soxla waat demal ca nangam sax nga xam ne kooku mi ngi liggéey waaye li gën a métti ci réewum Sénégal mooy seex mbooleem ku fi mas a jaar moo xam ci ab kuréel boo mën a bokk jàpp na ne ak kéefar nga nekk képp koo xam ne gëm nga sunna ne da nga caa war a dellu seex ab yéefar la jàpp ànd ak li muy jàppee ñëpp kuréel yëpp ay yéefar teewut am na kuréel yoo xam ne si ñoom jàpp nañu sax moom dafa gën a dal ci kaw ñële fekk ci ñëpp la maasale dalay dellu ci dana wa maa yakfuru bihaa illa al-faasiquun mu ne yàlla nee na sama aay kenn du ko weddi ku dul ñi nga xam ne ay kàccoor lañ wala illa al-kaafiruun mooy ñi nga xam ne kon dañoo bëgg a dellu ci sunna si yonent Yàlla Muhammad pour mu leeraleel alquran jàpp na ne ñoom ñëpp ay yéefar lañ waaye du am problème moom Sénégal bu fekkee nekkoo di laal ab tariixa mbaa dara doo am problème mais bu la neexee ngay cor l'islam bu la neexee nga jàpp ci maanaam daatub l'islam yor sa jës di dóor wala sa xepp di dóor amul problème doo am problème boobu li fekk tuddoo fi ak kilifa wala nga tudd fa maanaam njiitul ak kilifa doo am problème foofu amul problème waaye boo fi tuddoon njiitul kilifa nag nañ ko defoon ca njëlbéen nga lañ ko koy def ñëw mi ñi lijjanti ay mbiram mu bàyyi foofu moom complètement ñëw na ci l'islam far benn yoon ñëw ci l'islam benn yoon saa yu may wax di ko tudd li tax ma di ko tudd mooy man diine jii nga xam ne moom laa gëm ne alquran la ak sunna su fekkee ne dajay nekk guddeeg bëccëg di ci wax kon li muy tekki mooy maanaam daf may wax ne ma man li nga nekk du dëgg ay caaxaan la kon faaw man ma défendre li nga xam ne moom mooy sama gëm-gëm te loolu war lu julli ñëpp la léegi nag sunna masdaram bi nga xam ne mooy source bi nga xam ne moo nu xamal ne delluwaay la lan la alquran moo nu wax ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaay la moom daa bëgg a téye ci alquran daan ne léegi yéen ñi jàpp sunna jàpp leen ci alquran loolu bu leen ko nangu ndax demewut noonu yow mi jàpp ci sunna ci alquran nga jàpp ndax alquran moo la jàppaloo ci sunna te loolu danañ ci indi ay firnde yoo xam ne yu leer la kon sax dëgg-dëgg tamassuk bil qur'ani mooy dëgg-dëgg jàpp ci sunna dëgg-dëgg jàpp ci sunna sax mooy dëgg-dëgg jàpp ci alquran ndax alquran moo nu sant nu war a dellu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam da ngaa bëgg a tënk topp yonente yàlla Muhammad ci ak dundam kon yaa ngi taxakkum ci ab nas boo xam dafa tinki yow nga bëgg a tënk yàlla bu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika xayru wa ahsanu ta'wila nañ taxaw foofu ci nasu boobu yéen ñi gëm yàlla yaa ayyuha alladina amanu wax saxaaba yi képp lay wax ñun bokkuñ ci dama ne nidaa bii nga xam ne nidaa ilahi la yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu ndax saxaaba yi dong lay waxal ci lañ bokk bu fekkee ne ñun gëm nañ yàlla ban baat la indi atiu llaha topp leen yàlla yàlla ndax gis ngeen ko déedéet ndax mën ngeen koo gis déedéet fii ci àddina déedéet kon koo xam ne daa bëgg nga topp ko te gisoo ko noo koy toppee da nga koy topp ca la mu wax yàlla lu mu wax lan mooy ay waxam alquran ñetti barab ci alquran yàlla tudde na alquran ay waxam afa tatma'una ay yu'minu lakum wa qad kaana fariqu minhum yasma'una kalam allah wa in ahadun min almushrikina istajaraka fajiru hatta yasma kalam allah yuriduna ay yubadilu kalam allah kon yàlla ay waxam buñ ko bëggee topp mooy dañuy toppi alquran loolu féet na boor mu indiwaat wa atiu rasul waaw googu waaw ataf la al atfu ci luxal arabiya taqtadi al mughayara day wane ne na ngeen doon toppe kee ak ni ngeen di toppe kii bokkut
ndax su fekkoon ne topp yàlla gi mooy topp yonante bi kon du jar muy baamuwaat ar rasul ci luxal arabiyya laa ko de waxuma ci xalaat moom ci xalaat lay waxe atiu llaha mooy topp leen yàlla ci alquran ay waxam wa atiu rasul te ngeen dem toppi ndaw la seex danaan la ar rasul fii ngeen am problème yéen fekk moom moo fi am problème ramaani bidaayiha summan salat gi waa ji wax dane ma da ngaa feebar fekk man feebaru moom moo feebar wa atiu rasula mooy dem leen toppi ndaw la seex danaan la ndaw li mënisu koo topp ci lu dul li wàccoon ci moom li wàccoon ci moom mooy lan alquran waaw koy loolu ndegam noonu la tëddee kay jëru yàlla naan wa atiu rasul ndax gannaaw loolu moom dégg woon nañ ko ci atiu llah jeex na dégg woon nañ ko ci atiu llah bu fekkee topp leen yàlla mooy topp leen yàlla ci alquran kon kay wa atiu rasula bu fekkee mooy topp leen ndaw la ci li ñu wàccee ci moom loolu kay mooy baam war rek te al aslu mooy at ta'sis la waaye du nekku ta'kid lan mooy al aslu mooy at ta'sis la ta'kid mooy li cosaan ci ay wax mooy lu mujj li dafa am lu muy tekki lu njëkk la am lu muy tekki lekk leen ci ceeb bi lekk leen ci laax bi nga ne lekk leen ci laax bi mooy lekk leen ceeb bi su fekkee ne lekk leen ci ceeb bi mooy lekk leen ci laax bi kon looy baamu waat yamal ci rek lekk leen ci ceeb bi mu jeex allah dafa am tur ar rasul am tur allah am na tur ar rasul am na tur allah am na lu muy tekki ar rasul am na lu muy tekki ngir nga xam ne loolu demewut noonu lu bëree bëri la ar rasula alquran da koy jëfandikoo di ci jublu jëmmi yonte bi ci boppam jëmm ji laa ko de waxuma la risaala bi da koy wax jublu ci jëmm ji loolu xaw ma nu mu toll ci alquran bi ma koy jàng di ko xool xaw ma nu mu toll ci alquran foo xam ne yàlla dane ar rasul fekk jëmmi yonte bi lay waxal ma jox leen misaal walamma ra'a al mu'minuuna al ahzaaba qaalu haada maa wa'adana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imaana wa taslima al ahzaab mooy kuréel yi nga xam ne dañoo koote woon bëgg a dal ci saxaaba yi bi leen saxaaba yi gisee ñuy ñëw dañ ne lii mooy lanu yàlla daaloon waaye lii mooy lanu ndaw la daaloon foofu mënta tekki maanaa lu may jëmmi yonte yàlla Muhammad lam nu daaloon mooy lii ñuy gis nii kon nag yàlla lam waxoon dëggu na ca yonte bi lam waxoon dëggu na ca wa sadaqa allahu wa rasuluhu borom bi dellu wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna man ar rasula waaw risaala bi la ñuy génne wala jëmm ji la ñuy génne jëmm ji la ñuy génne ar rasul jëmmi yonte yàlla Muhammad lay wax jëmmi yonte bi ne bu yàlla waxee dem leen nga topp ko ci lan lañ koy topp dëgg la mën nañ koo topp ci alquran waaye mën nañ koo topp itam ci ndigalam yi nga xam da koy joxe te muy lu ko yàlla jox ndigal muy waxyu danaa dellusiwaat ci ne waxyu tëkkuwut ci alquran dong mooy waxyu te alquran moo nu tegtal ne waxyu ñëwut ci alquran dong am na lu ñu doon wax yonte bi loo xam ñëwut ci alquran te loolu am naa ci ay addila yu dul jeex waroom xam-xam yi maa ngi jom sax naan am naa ci waaye waroom xam indi nañ ci addila yu dul jeex lay wax yu wane ne waxyu nekkul dañ ko xasu rek ci alquran danaa ci del si insha allahu taala atiu llaha wa atiu rasula léegi Muhammad Bey waaye juróom mu góor daa génn ci kër gi waaye laata muy génn dafa waxoon ndeyam ne ko neel Muhammad na def nangam def nangam def nangam bi Muhammad ñëwee ndeyam ne ko sa baay day nee na woon nga def nangam nee na woon nga def nangam nee na woon nga def nangam
mu daan ne bàyyi da gannaaw bi mu koy wax fekkuma fi ndigal loolu man concerné wu ma dem tëdd moom ndax moom fi mu sukkandiku ci ñàkk a jëfe ndigalul baayam mooy baayam bi muy wax dégg ko jàkkaarloo wut ak baayam ndax loolu aw lay la loolu du aw lay ndaxte ki ko jot li muy ndeyam jooju bi baayam di wax fi la ko fekk saxaaba yi ñoo fekke woon bi yonent Yàlla di joxe ay ndigal ñun fekke wuñ ko ndigal yooyee mu doon joxe ngir ñu mën koo topp ñun faaw ñoom dañ ñu koy jot li bu dul loolu du sotti kon day mel ne ñoom dong lañ doon jox ndigal mais ñun suñu yoon nekku ci te bu leen fàtte ne aay bi dañ ko ubbee yaa ayyuhal lazina amanu mu daat ci tegaat leneen lu gën a firndeel mooy wa ulil amri minkum mooy kenn baam waatut wa atiu kenn waxut wa atiu ulil amri minkum lu tax ndax ulul amru bu dee al ulama la wala al umara ñoom amuñu taa mustaqilla amuñu ak topp gu beddeeku ñoom bala ñu leen a topp day fekk ñu topp kan yàlla ak yonante bi moo tax yàlla baam waatut mu tegaat ci leneen mooy bu amee tanaazu bu am seen diggante fa in tanazaatum fi shay mooy su ngeen tanaazuee mooy ñi xëcc jëm fii ñi xëcc jëm fii tanaazu am te loolu yàlla indi gim ko indi day tekki ne day gën a firndeel ne sunna si yonent yàlla Muhammad lu sax la lu tax ndax jamono bu nekk xeet waa ngi tanaazu ñii naan lii mooy dëgg ñii naan lii du dëgg ñii naan lii lañ war a def ñii naan lii lañ war a def loolu amee te loolu jamono ju nekk fii xeet waa ngi fi rek mi ngi am ñii ne dañoo war a màggal bis bi nga xam ne ci la yonent bi génn ñëwee àddina ñii ne waris ñu koo màggal ñii ne dañoo war a def lii tanaazu fil amr bu ngeen ko defee fa in tanaazatum fii shay nakira la bu ñëw ci ginnaaw a charte mooy lu mën a doon bu ngeen ci tanaazuee fan la nu yàlla delloo farudduhu ilallahi yàlla nu ñuy delloo mbir yi ci moom dañ ko indi fan ci alxuraan xool ko ba xam ban laaye mooy wax di dëgëral lii nuy wax wala jan laaye moo koy dàq lu mu ci tegaat war rasul léegi rasul moom nekkatu fi wala mi ngi fi nekku fi waaye bàyyi na fi li nga xam ne mooy sunnaam ñan ñooñu ko toxalal ñam doon dundal kon ku bëgg a delloo mbir yi ci moom faaw nga delloo ko ci sunnaam faaw nga delloo ko ci am njàngaleem farudduhu ilallahi wa rasul loolu nag lu mënta ñàkk la ndax bu fekkee ne in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir su fekkee ne gëm ngeen yàlla gëm bis mujj ba loolu mënul ñàkk ba nopp mu layal nag wax ji mu ne dalika xayrun delloo goo ngeen koy delloo ci yàlla ci alquran delloo ko ci sunna yonent yàlla Muhammad loolu moo gën te itam mooy wa ahsanu ta'wila mooy marjia mooy delluwaay ba gën a rafet nag mooy boobu delluwaay waaye du seeni xel ngeen koy delloo wala samba nee na ne wala demba nee na wala diw sangam daana ko def wala diw sangam daana ko wax dee du loolu dangeen koy delloo ci ñaar yoo xam ne ñaar yëpp maasum lañ kon tënk topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi ak dundam loolu taxakkum la fi nas beneen bi ci topp mooy saxaaba yi daanañ jële ci yonent yàlla Muhammad dara dem jotli ko ñoo xam ne fekke wuñ ko ñooña jël ko jëfe ko loolu sax alxuraan da koo tegtale yàlla nee na falaw laa nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun li yatafaqahu fi din wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yahdharun lan moo teewoon maanaam mbooloo ñëpp mënuñoo génnanoo dem jihaad wa ma kaana al mu'minuuna liyanfiru kaafa ñëpp rek mënuñoo faxanoo jëm ci jihaad yi lu teewoon am kuréel boo xam dañuy dem jàngi diine ñëw ci fekk yonte bi di jàngale ñu toog dégg lam doon jàngale bu noppee dem yokk ko seenu nit ñañ ko jox indil leen ko duñu mën a wax ne ñun kat fekke wuñ ko ba ko yonte bi jàngale kon duñ ko mën a jël kay da leen a concerné parce que ñoom ñoo fa teewal ña nga xam ne ñoo fa teewutoon waliyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yahdharun te naka jekk saxaaba yi noonu lañ daan jëflante Seydina Omar am na ku mu bokkaloon benn place kooku day xëy dem fekkee jataayu sallallahu alayhi wasallam mu xaar ko ci place bi bu ñëwee wax ko lam fa déggee bu xëyee Omar dem mu xaar ko ci place bu ñëwee wax ko lam fa déggee noonu lañ doon doxalante njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi
ne sunna xujja la ndax loolu day tekki ne dañoo jiitalul alquran bu taarud amoon ci jihaad yëpp su fekkoon ne dafa am ab xadis bu ñëw boo xam dafa taarud ak alquran digganteem nga alquran moom dañoo tebbente mënuñoo ànd ci genn wet su boobaa dañuy jiital alquran waaye nag dañoo tebbente ci gépp wet loolu nga dut mën a xam te ni ko borom xam-xam nañ jël sunu yaay Aïcha radiyallahu anha sunu yaay Aïcha yonent yàlla Muhammad dane man nuqisha uzib ku yàlla lañ bët say mbir dana la duma sunu yaay Aïcha ne sallallahu alayhi wa sallam waaw lu tax yàlla wax ne wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran kon moom am na problème ci li yonte bi wax nii defe na ne dafa muaarada ak alquran ci dégg-déggam lu ko yonte yàlla Muhammad wax da ne ko dalika al ardu ne ko Aïcha li yàlla yi tudde foofu xisaaban yasiran mooy al ardu mooy nga jógee Italie wala nga jógee Espagne indaale ay godaar yu bari mooy ay bagage yu bari nga ñëw rek ñu xool ni après ñu la demal ardu nga ko moom indi nga ko maanaam li nga xam ne ma ne ko tuddee ci loxo ak xisaab loolu xisaab la mais xisaab bi méttiwut maanaam nekkuñu fa di ubbi di xool dee def ñu dañ ko indi rek ba nga gis ko rek ñu ma baax noonu nga jàll ne ko loolu la yàlla yi tuddee foofu te loolu kuñ ko def ku nekk texe nga képp kuñ jël sab téere jox la ko bi yaminihi kooku buñ koy xisaab bu yombale doon yàlla na ko yàlla defal fa sawfa yuhaasabu xisaaba kon Aïcha ngi doon defee ne lii yonte yàlla Muhammad wax dafa taarud ak alxuraan fekk taarud waaye moom ci gis-gisinam la amee woon jafe-jafe loolu moo dal Qur'an yoon ci lu bëree ci seen i déggin dañuy jël yenn laaya daan ne xam nga ne lii dafa taarud ak alxuraan ci misaal ku murtad dañ koy rey ñu ne xam nga ne loolu bokkut ak li yàlla wax indi ay laay yu dul jeex yoo xam ne day tekki ne maanaam kum neex gëmal kum neex weddil fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur indi laayab laa ikraha fi diin wane ne maanaam ay murtad ñu rey yooyu ba mu bokk ci diine parce que daa wuuteeg alxuraan wax ne xadis yi nga xam ne dañ koo tuxal mu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu génnee àddina dañ koo tabax ci kaw xam-xam bu set wicc naqlu boo xam ne dañoo am ay aaliyaat am fu ñu doon jaar fu ñu doon segg fu ñu doon jaar di lañ bët ba mu wóor ne lii ci moom la bàyyi ko ñu soo ko jël mais nekkul ne dañoo ñëw rek fekk ay xadis yu ñu ne ci yonente bi lu jógee dañu jaa koy jël déedéet moo ne day li lay xamal loolu mooy almuhaddisuun léeg-léeg ñu jël xadis boo xam ne duñ ko nangoo jël te fekk xadis boobu lu nu arrangé la ñun jullit ñi lu tax nanguñ koo jël mooy dañ koo segg xool ko ci seeni jumtukaay yi nga xam ne ci la ñuy jaaree xadis dugal ko ci seen laboratoire yooyu biñ ko gisee ne maanaam waruñu koo jël ñu teg ko ne le kon mbir mi du mbirum ne dañ fee fekk ay xadis rek daal di koy jël déedéet jël lu toll ne sayul Buxaari ci misaal def ko mu nekk téere bi gën a wér ginnaaw alquranul karim loolu dañ koo tabax ci ay qaraa'in yoo xam ne qaraa'inu i'tibaaratin mutaaddida te delluwut ci ne Buxaari daa nekk maasum Buxaari mën naa juum waaye fi mu doon jaar xadis yi ak ni mu leen doon seggee ba noppi muy ko xam jëmmi xadis ci boppam xam itam ñi nga xam ne ci ñoom la koy jëlee ak ci yan anam lay jaar ngir jël ko ci ñoom waaye du caagin rek dañ koo jàpp muy maasum moom Buxaari moo tax lépp loo xam ne jóge na ci téereem rek dañ koo war a jël déedéet Buxaari moomu noonu mu doone jàmbaar di kàngam ci fànn googu noonu la am ñeneen ñoo xam ne ku mel ne Daaru Qutni kilifa gu rëy la ci fànn googu bi mu ñëwee dafa xoolaat li Buxaari doon def mu xoolaat ko jaaralaat ko fa mu doon gis ne nii la tëddee maanaam mbirum xam-xam la mëni su ko foo ko mën a jaarale boo ñëwee lam ca gis ngay gis joxoon naa leen misaal fii ci tafsir bi jàll ma ne leen ku mel ne imam Ahmad Khalil al-Farahidi bi mu ne maanaa li ñuy tuddee fakku ci xam-xamu arut nii ak nii lañ koy defee loolu boo ñëwee ak koo mën a doon boo ñëwee noonu lay demee
masalan boo doon jàng ci wàllu miraas ñu ne la tey sudus ak sumun su dajee da ngay am 25 24 ngay am loolu dem amul demal ma ñëw sudus maxarajam 6 la su ma bëggoon a am ab sudus maxaraj fi ma ko mën a génne mooy ab 6 ab sumun su ma ko bëggee am fi ma ko mën a génne mooy ab 8 damay bind fii 6 bind fii lan 8 ma xool diggante ñaar yooyu muy diggante 6 ak 8 su ma leen xoolee ci li ñuy wax seetukaay yi nga xam ne ñeent lañ muy ma xool ba xam ne dañoo tabaayun wala ba dañoo tawaafux wala dañoo taxaaluf wala dañoo tamaasul damay xool gis ne diggante 6 ak 8 ci boppam dañoo def li ñuy wax tawaafux mooy lan lim bi gën a tuddi bu mu doon ci 6 ak 8 ah 6 su ma ko dugalee ci 8 day dafay du ko jeexal day des 2 maanaam mën naa jël 6 rocc ko ci 8 mu des lan 2 moo fay des te 2 yooyu su ma ko jëloon ba koo génne ci 6 da koy jeexal ma ne kon dañoo def tawaafux bu ñu defee tawaafux ko nu may def dañ naan ma bu la ñaar yëpp bu la ci neex jëlal bu la neexee nga jël 6 ne ko tipp ci digg bi mu jox la 3 yooyu boo ko duree ci 8 nga ne 3 fois 8 24 dong la lay jox 8 yooyu bu la neexee nga ne ko tipp ci digg bi mu jox la 4 nga door ko ci 6 nga ne 4 fois 6 ba tey 24 dong la lay jox amul dem na yow comme mën a doon loolu lay gis comme mën a doon loolu lay gis kon doo maanaam fekk naan waaw gars yi li ñuy wax fii nanga ma nangam déedéet noonu lay demee diggante 2 ak 3 dañoo def tabaayun 2 boo ko jëlee dugal ko ci 3 dafay des bu tóol ndax 2 mënta jeexal 3 dafay bàyyi 1 te 1 itam boo ko dugaloon ci jëmmi 2 du ko mën a jeexal kon dañuy def kon may def maanaam 2 fois 3 laa wax mu jox ma 6 wala ma def 3 fois 2 mu jox ma 6 amul problème amul leen kenn mënu ko dindi gis nga xam-xam yooyu nga xam ne ci wàllu xisaab lañ ko tabax amul demal maa ñëw maanaam boo ko jëfandikoo noonu ngay gis doo gis leneen Buxaari fi mu jaar nii ba càmbar xadis yi boo fa jaaroon càmbar ko loola ngay gis doo gis leneen amut leen looy gis kon dafa tegu ci xam-xam la tegu te yu bëree bëri ci suñu addina bi dañ ko teg ci xam-xam bu set woo xam ne maanaam ku fa mën a jaar itam boo ñëwee li nga gis nekkul rek dañoo fekk benn téere rek bu tudd Buxaari ñu ne maanaam waaw téere bi daal ginnaaw alxuraan moo ci gën a wér de demoo noonu de benn bi mooy xawaid dafa am ay règles yu mu jëfandikoo yoo xam ne maanaam xam-xam bi gën a xóot ci bu ñuy mën a jaar pour vérifier ab xibaar ndax wér na wala wérut imam Buxaari da ko appliqué ci bi muy jël xadis beneen ba itam mooy bu fekkoon ne fànn googu noonu moom dong la doon ak fànnam nga mën a wax mais yeneen i ulama yoo xam ne fànn gi seen ko fànn la bi ñëwee càmbar Buxaari xool ko xoolaat ko gis nañ ne dëgg-dëgg kii li wax noonu la tëddee léegi nag maa ngi taxaw foofu su ëllëgee ak jàmm ma indi yan laaya ñoo wane ne wax yu yëmut ci alxuraan dong bu fekkee ne waxtu yu mat ne ko ma indi ko su ko fekkee waxtu matu ma kii ko ba ëllëg waaye mooy yan laaya moonu xamal ne wax yu yëmut ci alxuraan dong. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18. laa yi ma lay waaj jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bim ñëwee Madina bu daan julli mook saxaaba yi day jëm baytul maqdis foofu la moo nekkoon xiblaam waaye foofa la muy doon xiblaam téewut mi ngi am lool ak nimse xol bi mi ngi jàng lool bëgg a jëm fan Kaaba ga bëgg na ko lool ci xol bi ba yàlla xamal ko ci alxuraan ne ko maa ngi gis rek ngay wëlbati sa gis bi nii léeg-léeg nga téen rek ndeysaan soxla lool wax yu ñëw ba ne la jëmal fële
qad nara taqalluba wajhika fi samaa maa ngi si rek ngay wëlbati sa xar kanam gi di ko jëmee asamaan ak nim se lool ngir bëgg ñu ne la bis naka tey yaag sa saxaaba yi na ngeen jëm fee ca Kaaba ga waaye nag falanu walliyannaka qiblatan tardaha danaa la sant nga wëlbatiku yow ak sa saxaaba yi ci qibla bi nga xam ne tardaha moom nga gërëm daan ne ko lan fa walli wajhaka shatral masjidil haram léegi li may laaj foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax mu nimse ci xolam bëgg a jëm ca Kaaba ga ba noppi sañu ko kan moo mën a tontu ndaxte amu ci ndigal su doon ne sañ na koo def sans ndigal kon kay du jar maanaa muy diggi sigi di xool asamaan ak nangam day wax saxaabi nañ jëm nii nañ jëm fi leen wax su fekkee ne sañ te woon a jëm fële li muy tekki mooy kon ndigal lim am jamono ji mooy jëm fan ndigal loolu anamu ci alxuraan ndigal li ko joxoon muy jëm ca almasjidil haram amu ci alxuraan te laa sàkka ci ne defewu ko ci ijtihaad defewu ko ci xalaatu boppam ci ndigalu yàlla la ko defee ndigal loolu ñëwul ci alxuraanul karim xam nga lii boo ko joxee ku mel ne seex la yu njëkk a indi moom moo njëkk a dugal seex dane waaw dëgg la sax moom nangu gi mu ko nangu rek moom fi la njëkk a duggee nangu gi mu nangu ne yonte bi doon na jëm beneen barab bu bokkut ak Kaaba rek foofu la njëkk a duggee mooy nangu googu ñëwul ci alxuraan maanaam luy wane ne doon na jëm fële luy wane ne dañ koo jëmale fee moo fa am luy wane ne dañ koo jëmale ca Kaaba moo fi nekk ci alxuraan waaye luy wane ne doon na jëm fële ab nas quraani bi wane ne doon na jëm fële amul ci alxuraan beneen ba ci topp moo di seex soo ko joxee lii danaan la te du moom dong sax man seex damay xool quraan yoon yi waaye dama naan quraan yoon yi ñàkk cee réew ñoom ñoo ko gën a kii seex daa waroon bàyyi ba ci kanam mu soog a génne lii muy génne nii ko waroon denc daal ba ci kanam parce que Sénégal yi tollaguñ foofu noonu mu ne seex mu ne waaw li ngeen war a xam mooy l'islam continuité la tàmbalee wër ci yonent sallallahu alayhi wasallam da cay yem loolu kay kenn wérante wu loolu kenn wérante wu koog moom ci ne naka jekk ñi fi mas a jaar ñëpp di ay yonente ci lislaam lañ ne woon léegi waaye lu mu bëgg a tabax foofu li fi bëgg a tabax mooy wane ne kon moom foofee mu doon jëm day xibla boo xam ne maam Ibrahima ca ne woon daan fa jëm non maam Ibrahima mos a jëm foofu maam Ibrahima mënut a mos a jëm foofu maam Ibrahima lim tabax mooy ak Kaaba ga foofu la doon jëm loolu moo ñëw ci alxuraanul karim wattabi millata Ibrahima xanifan jooju ngay sukkandikoo naan yàlla moo ne yonte bi del topp millata Ibrahima yàlla daa saxal ci alxuraan ne yonte bi li njëkk wax yu daa xamutoon maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman maanaam ku xamut luy iman nga xam ne mooy cosaanul yëf yi li njëkk alxuraan yàlla nee na ko mosoo xam lan mooy alkitab mosoo xam lan mooy iman kon fan lañ mën a jaare ba xamul xibla loo xam ne yow iman cosaan la ci ba xamu ko beneen bi alxuraan nee na ko wa in kunta min qablihi la min al ghafilin li njëkk alxuraan da ngaa bokkoon ci alxaafiliin del wax saxaaba yi ne leen wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin kon loolu nekkul lu sax yonent yàlla Muhammad amoon na wax yu bu ko santoon muy jëm fële ca baytul maqdis te wax yu boobu ñëw ci alxuraan beneen bi ci topp xaswatu badrin bi mu jeexee maa ngi juum naan xaswatu badrin xaswatu uxud bi mu jeexee bi ko yàlla nettali dane yonent yàlla Muhammad fàttalikul ba ngay wax ñi gëm yàlla naan leen xanaa doyu leen mbooloo 3 junni wàcc bàyyi ko asamaan di ay malaaka di leen jàppale bi mu ko koy nettali fekk xeex bi jeex na ba pare mu ne ko id taqulu lil muminina alay yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al malaikati munzilin fàttalikul ba ngay wax ñëgëm yàlla kon loola jàll na ba ngay wax ñëgëm yàlla lu mu leen doon wax alay yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi 3000 min al malaikati munzilin xanaa doyu leen xanaa wërta dalal seen xel ngeen xam xel ne yàlla dana wàcce 3 junni malaaka jamono boobee nga xam ne ma ngi leen koy wax fan la jëlee woon loolu lii mu leen di wax di ko dalale seen xel nii fan la ko jëlee
bu fekkee du wax yu ndax da koy wax ci xelam ak xalaatam rek ak am yaakaar xel nanguwut mu leen koy wax ci yaakaar ak maanaa defee ne noonu lay demee da caa am wax yu boo xam ne moo ko xamal ne ko na sa saxaaba yi seen xel dal danaa leen wàcceel 3 junni yoo xam ne ay malaaka la ñuy doon te loolu ñëwul ci alxuraan ñaar bi des mooy saxaaba yi bi ñuy xeex ak banu Qurayza dañoo ñëw dagg seeni tàndarma yahudi yi ne leen yéen xanaa seen diine ji du diine defar yéen ngeen ñëw ne seen diine ji diine defar ba pare di dagg ay tàndarma borom bi ne maa qataatum min liinatin aw taraktumuha qaimatan ala usuliha fa bi idnillah wa li yuxziya alfasiqin lii ngeen dagg nii ba ñii di ko conteste di ko diingat moo xam ay tàndarma yu ngeen bàyyi la dëggu leen aw taraktumuha qaimatan ala usuliha wala yi ngeen dagg yooyu yéen a ngi ko daggee fa bi idnillah kon ñoom jamono boobee ñuy dagg ci ndigalul yàlla la yonent bi wax ne am ngeen ndigal ci dagg lii am ngeen ndigal ci dagg lii ñuy dagg loola jamono booba noona ñëw ñu rek di dagg ci seen coobare ak bëgg a naqaral yéefar déedéet dañ ko doon dagg ndax yonent mooy leen jox ndigal ne yàlla nee na ngeen dagg loolee mu leen dox naan yàlla nee na ngeen dagg anama ci alxuraan ñëw ci boo ko laajee lu mu lay wax danaan la fa bi idnillahi jooju mooy idnullahi bi ñuy wooye idnullahi char al kawni non seex idnullahi ci alxuraan ñaari idnu moo fi am na idnullahi al kawni am na idnullahi shar'i idnullahi al kawni mooy lan mooy lépp luy am ci ndégalul yàlla lay amee wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah loolu kenn wérantewu ko amul benn bakkan buy dee lu may ci ndigalul yàlla lay dee wa kullu maqtulin yamuutu bil ajal képp kuñ rey bis biñ la rey ci nga waroon a dee nekkul ne dangaa waroon a dund 4 fukki at waa ji ñëw rey la ci fanweeri at wa kullu maqtulin yamuutu bil ajal kon bi idnillahi alkawni mooy la ndigalul yàlla lam joxe kaw nan ne moo war a nekk loolu moo am léegi nag saxaaba yi xanaa war nañoo weesu nag ñu naan leen loolu ngeen daggoon muy ay garab maanaam ci ndigalul yàlla li nga xam ne ci la lépp amee ci la amee loolu xam nañ ko ñoom di liñ doon réere te ñi bëgg leen koo ñaawale leen yàlla wax ne loolu ndigalul yàlla li nga xam ne ash-shar'i la mooy dañ leen ci jox ndigal shar'an ndax ñaar yooyu boo leen xàmmeewut da ngay am jafe-jafe alxuraan nee na njibarkat yi mënuñoo lor kenn ci seen njibar gi lu may ci ndigalul yàlla ci lan ndigal li nga xam ne mooy kaw nii wala shar'i kaw nii la parce que ndigal yàlla joxewoon ndigal mukk ñu njabar kenn wa maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah borom bi nee na bépp yonent du ma ko yónni lu may dañ koo war a topp ci ndigalul yàlla ash-shar'i wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah am na idnullahi al-kawni mooy li tuxrija naasa min az-zulumaati ila nuuri bi idni rabbihim mi ngi mel ne wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi al-kawni kon fii moom seetal feneen foo téye waaye fii moom wax dëgg yàlla bànqaas la bu dëgërut mënoo féetee beneen bi ci topp nga xam ne ca laay jeexale mu wax ci lu xorom bi mu amee jafe-jafe bi maa ngi naan jafe-jafe sax bi mu amee débat ak docteur Ahmad mu ndaw hafizahullahu taala mu indil ko jenn laay ju koy wan ne ko yonent yàlla Muhammad doon na jot wax yi boo xam ne si ñëwut ci alxuraan wa id asarra nabiyu ila baadi azwaaji hadisan falamma nabba'at bihi wa azharahu llahu alayhi arafa baadahu wa arada an baad falamma nabba'aha bi qaalat man anba'aka hada qaala nabba'ani al alimul xabir nañ sartantal laay jooju yàlla dañ ne sallallahu alayhi wa sallam fàttalikul ba nga déeyee xam ngeen déey mooy am koo déey ab secret mooy mbóot li olof naan mbóot fàttalikul bi nga déeyee yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lenn fàttalikul ba nga xamee ne ndaw la moom sax nabi foofu danaa ci dellusiwaat ëllëg diggante nabi ak rasul moo ko firee mu xorom moo xam ne mosuma ko dégg ci àddina non dëgg-dëgg kooku
annabi ak rasul firee na ko prix moo xam ne mosuma koo dégg xëy na sax sama xam-xam moo bëriwul waaye moom prix moom maanaam bu fekkoon ne ñi muy waxal dañoo xam alxuraanul karim dañ koy indiwaatal jeneen laaya joxaane si même loolu muy wax moom la laaya jee dam fàttalikul ba nga xamee ne nabi bi dafa déey lenn ci ay soxnaam ila baadi azwaaji yi lu mu ko déey xadisan loo xam ne moom ak ki ko déey dong la waroon a yem waaye mu far dem sennal xibaar ba falammaa nabba'at bi ba nga xamee ne soxnaam soosu xibaaree na loolu ñu ko déeyoon yàlla ñëw xamal ko yonent yàlla Muhammad ne ko sa xibaar ba nga déeyoon kenn ci sa soxna yi xibaar ba senn na yonent yàlla Muhammad woo soxna si ba mu ñëw mu xamal ko lenn nëbbu ko lenn arafa baadahu la ca des nëbbu ko da cee amul solo ndax ab sang du wax lépp da ngay wax bañ xam ne xam nga li xew rek nga bàyyi arafa baadahu wa arada am baad bi ko yonent yàlla Muhammad waxee soxna si ne ko yow sama xibaar bi ndekete da nga koo sennal fa lammaa nabba'ahaa bii lu ko ndaw si wax man anba'aka haadaa kan moo la wax loolu fan nga jaar ba xam ne li nga ma waxoon dama koo waxee waat fan nga jaar ba xam ko lu mu tontu nabba'aniyal alimul xabiir kan moo mën a indil nag lu ñu mën a tegtaloo fii nii pour wane ne yonte bi jotoon na beneen naba boo xam ne si ñëwut ci alxuraan waaw ah waaw li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon soxna si li ko yonent bi waxoon moom soxna si mu dem waxee ji ko loolu ndax ñëw na ci alxuraan ñëwul ci alxuraan loolu ñëw xam nga biñ ko dugalee foofu lu mu wax dana loolu parce que loolu vie privée la ñun waxuñu ay vie privée yooyu waxuñu ko de mu ne loolu li ko waral mooy daa nekk vie privée sëñ bi yu lay gone yu ndaw ndawaan yi sax xam nañu du lay am na lu gën a nekk vie privée ci salaatu salaam yàlla nettali ko ci alxuraan bëgg gi nga xam ne yonent yàlla Muhammad bëggoon na koo teg soxna soo xam ne si maanaam ku mu doomoo woon adopté ko yonent bi bëggoon koo denc borom bi nee na ko yaa ngi koy làq moom loolu noonu wa tuxfi fi nafsika mallaahu mubdihi xanaa loolu moo gën a nekk vie privée ba noppi yàlla sama borom indi ko ci alxuraan moo tax dañ daan wax ne bu amoon lu yonent bi denc ci alxuraan kon lii lay doon du ko mos a génne ci àddina du ko mos a génne kon yi nga xam ne dañuy wan ci alxuraan ne yonent yàlla Muhammad doon na jot wax yu boo xam ne bokkut ak jëmmi alxuraan ji ci moom kenn alxuraan moo nu ko tegtal alxuraan moo nu ko wan beneen bi yàlla nee na damaa wàcce alkitaaba wàcce waale xikma wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikmata xikmata foofu boo ñëwee seex danaan la wal xikmata fii li ngeen ko bëgg a tekkee non du mooy sunna xikma fii maanaa daal di dem ci suratul isra li nga xam ne moom lay def léeg-léeg ci yeneen i barab moom la li muy bañal ñay góorgóorlu ci sunna ak di ca dellu loolu lay def léeg-léeg ci yeneen i barab te yooyu yim ci def kenn ko xam nu mu toll amul danaan la dalika mimma awxa ilayka rabbuka min alxikmati ji yàlla wax ci suratul isra fekk dafa tàmbalee ci ay wala taqrabu zina innahu kaana fahisha ay wala taqrabu maal yatimi daan ne dalika mimma awxa ilayka rabbuka min alxikma moo ne xamal ne kon xikma fii du sunna waaye alxuraan la fekk ab baat siyaax biñ ko waxee mooy joxe maanaam yi fii borom bi subhanahu wa taala ni mu fi waxee noonu la waxee ci baatum almuhsanaat almuhsanaat da nga koy ñëw ci alxuraan fekk muy tekki ay gor ay xarair almuhsanaat day ñëw ci alxuraan di tekki al afaif mooy ñu fego wal muhsanaatu min annisaai illa ma malakat aymanukum kitab allah
waaye al muhsanaat day ñëwaat ci benn barab di tegtale lan al afaif mooy ñi nga xam ne dañoo fego ñoom ñi ngi ci seen néegi sëy maanaam fegu nañ laaluñu amuñu soxla ci génn góor walladina yarmuuna al muhsanaat muhsanaat fa mu tegu ay góor de am na al muhsanaat boo xam day tekki ñan mooy ñoo xam dañoo fego wal muhsanaatu min alladina utul kitaab min qablikum kon muhsanaat ñëw na fii di tekki fii ñëwaat fii di tekkiwaat fii benn bu ci nekk lan moo tax nga jox ko tekki boobu mooy dafa dëppoo ak siyaax bi ñu ko waxee fii yàlla lu mu wàcce la wax wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikma la nee na lu bokkut ak alquran wadkurna maa yutla fii buyutikunna min ayatillahi wal xikma lan la soxna yonte bi doon jàng biir kër yonte bi di ko jànge comme ni ñu doon jànge alquran lu dul sunna si nga xam ne moo ñëwoon di leel alquran wadkurna maa yutla fii buyutikunna min ayatillahi wal xikma inna allaha kaana latifan xabira naam xikma dana ñëw di tekki leneen lu bokkut ak sunna am na ci alquran ni al muhsanaat di tekkee leen lu bokkut ak al afaif di tekkee lu bokkut al xarair loolu xam nañ ko mais ci siyaax bi lañ ko xamee beneen ba ca topp insha allahu taala moom beneen jotaay lay ñëw mooy li ñuy wooye ma'alaatul qawli bi inkaari sunna wa tashkik fiha maanaam nag ñi nga xam ne dañoo weddi sunna nanguwuñ koo saxal maanaam fu ñuy mujj fan la ñuy mujj gis nga ñooñu fi ñuy mujj mooy dañuy dem ba yàgg ñuy mujj di sikki sàkk ci alxuraan dañuy dem ba yàgg ñuy mujj di sikki sàkk ci jëmi alxuraan ci boppam ndax liñ leen alxuraanul karim alxuraan da leen a yebal feneen ma jox leen misaal bu dee misaal mi jub na baax na bu fekkee jubut itam am xel ko joxe kii docteur la damaa ñëw mu seet ma consulté ma bindal ma ordonnance xusi après mu jox ma léegi li bind leer na wala leerul kii li ma bindal nii de mu nekk ordonnance nii leer na wala leerul ah non man leeru su man est-ce que mën naa wax ne léegi bu kii waxoon docteur bi waxoon ne bindal naa la ordonnance wu leer naññi dëgg wax na dëgg wala ko dëgg est-ce que leer na ci man même ñi jàng tubaab sax léeg-léeg ordonnance boobu mën nañ koo tiim bu fekkee ne duñ ñu nekk ci pharmacie mën nañ koo xool mais duñ ko xam am déet waaw wér noonu la demee parce que ñoom ni ñuy bindee boo ko demoon jox ko koo xam ne ci pharmacie bi la nekk da yi rek mu daa dem moom di wër jël nangam doom nangam doom soom dong daal jox mu leer léegi nag docteur bi daan ne man bind naa ordonnance su leer nañi wax na dëgg wala ko dëgg ah kay waaye ci kan la leer kee nga xam ne moo nekk ca pharmacie ba mais leerul ci yow mii leerul ci man mii yàlla bu ne wàcce naa ay aaya yu leer nañi dëgg la de waaye leerul ci Cheikh Mbacké Sakho wallaay leerul ci moom li ciy firnde dafa bëri maa ngi koy lancé défi fii ma toog nee naa ko wan naziaati garqan wan nachitaati nashtan wa saabixaati sabuxan fa saabiqaati sabuqan fal mudabbiraati amra na ma ko tekkil ko Sénégal ñu xam ko bu jugee foofu mu ñëw ci wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan wan naashiraati nashra fal faariqaati farqa fal mulqiyaati zikra nanu tekkil loolu ba tey loolu sax daa xam wax dañuy tuddee alif laam miim ji nga xam ne laaya la nanu wax lan la te alif laam ab laaya la wal baxril masjuuri nanu ko tekkil lan lay tekki wal baytil maamuur nanu wax lan lay tekki leeru si moom yàlla xam ne ko leeru si moom wa shahidin wa mashhudin du ko mas a tekki ci àddina du ko mas a tekki ci àddina kon lan moo tax mu naan laaye leer na mais leerul ci moom leerul ci moom xam nga nit ku tiim dara naan lii nangam la mel mën naa wax dëgg mais am na nuñ koy càmbare da nga xam ne moom mii leerul ci moom te alxuraan moo nu saxalal ne alxuraan ñaari façon aaya ñoo ci nekk ayaat muhkamaat yoo xam ne hunna ummul kitaab
ak yeneen uxar yoo xam ne ay mutashabihaat lañ. gis naa comme ci doon xaw a naawal keroog naan ko mutashabihaat yooyu yu nuroo lay tekki de seex sekkiwul loolu ba noppi nag ak muus maanaam mi ngi topp laa yi nga daa xaw a nuroo naan ko yii la yàlla wax kan moo ko wax loolu la. dana am yeneen i laaj yu ñëwaat yoo xam ne moom du commencé tontu li fi mi ngi ci kaw suuf si mi ngi ci sunu kanam insha allahu taala waaye foofu la ñuy taxaw di ñaan yàlla mu defal lu tawfiq te li nga xam ne moom la ñuy def nii yàlla defal lu ci ak nangu bu baax ak leeral ba mën a leer ci yenn bopp yi nga xam ne si ñi ngi sànku wax dëgg yàlla te fekk dara warul ko lu may ñàkk gu ñàkk xam ak ñàkk gu ñàkk jaar mbir yee ca bunt ya wa atul buyuuta min abwaabiha lan lu ci nekk dafa am bunt soo ko jaarul ci buntu ba rek da ngay am jafe-jafe salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. xam nga li ko indil problème boobu lu mu doon mooy bañ a dellu ci asbaabu nusul yi mooy laaye ju nekk ci alxuraan léeg-léeg day am lu ko tax a jug loo xam ne ba muy wàcc moo ko taxoon a wàcc boo demee ci almufassirun dañ naan la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy nekk màkka suñu waxee alxuraan di ko tari ca kaw ñi ko dégg di yéefar yi dañuy ŋàññi alxuraan ŋàññi ki ko wàcc su ko xuumtoo wax ko ndànk saxaaba yi duñ ko dégg borom bi subhanahu wa taala ne ko wala tajhar bi salaatika tekkit foofu sa julli de wala mooy bi qiraatika mooy njàng mi ngay jàng ci biir julli gi foofu yàlla daa jël qiraa bi tudde ko julli dégg nga ni yàlla jële qiyaam muy taxaw di ko tudde julli qumil layla mooy taxawal nii rek ah déedéet qumil layla rek maanaam guddi gi taxawal rek déedéet qumil layla mooy julli kon yàlla dafa jël alqiyaam tudde ko lan julli jël fee as-salaa tudde ko lan njàng mi su fekkee boo waxee ci kaw yéefari buñ ko déggee ŋàññi alxuraan ŋàññi ki ko wàcc wala tajhar bi salaatika su dee boo xuumtoo ñii nekk sa ginnaaw duñ ko dégg wala tuxaafit biha kon nu may def wabtaghi bayna dhalika sabilan bayna dhalika jooju soo ko laajoon Cheikh Mbacke ne ko lan moo tax yàlla waxut wabtaghi bayna dhaynika te ñaar la doon wax wala tajhar bi salaatika muy aljahru wala tuxaafit muy almuxaafata lan moo tax yàlla waxut wabtaghi bayna dhaynika du la ko leeral wabtaghi bayna dhalika sabila mooy kon diggante muxaafata mooy xuumtoo ak diggante wax ca kaw wut fi sabil mooy kon du ma ŋalleeku ba ñee di ko dégg di saaga waaye du ma xuumtoo yëfi ba ñii di ko lan bañ a dégg waaye diggante bi mën naa fi am waaw loo xam ne ñi danañ dégg te ñële duñ béral ba ñuy wax la ñuy wax loolu la laay jooju di tekki boo demee ci asbaabu nuzuul yi waaye moom lu wax yéen li ngeen di def yàlla da koy tare ndax seen julli yi da ngeen koy béral yenn yi ngeen ko tusubaar du ngeen wax dara da ngeen nekk cel rek te yàlla tere na leen loolu timis nag moom da ngeen di wax ci kaw yàlla tere na leen loolu ah bon kon yàlla li mu digal lu mu doon su fekkee yàlla danoo tere nu wax ci kaw gi wax ci kaw gi ñuy def ci timis di ko def ci gée yàlla nee na wala tajhar bi salaatika loolu Cheikh Mbacke nee na bu kenn yéen sénégalais yi bu fi kenn wax ci kaw ci biir julli jullik suba dañ ko doon wax lan ca kaw mu ne déedéet bu leen wax ci kaw tusbaar dañuy wax ci suuf mu ne yàlla neen mu leen loolu kon nu nuy def lan lay def moytu leen ko ay bismillah nee na sàngara yàlla ko def xaraam nee na de ko wa yasalunaka anil xamri qul fiihimaa ismun kabiir waaw nee na waxu daal dafa xaraam ne de ko ba tey loolu maraaxil yi nga xam ne ci la taxrimul xamri jaar da cee nanguwut a dellu ndax asbaabu nuzuul da koy bàyyi
maraaxil yi yàlla jaar pour tahrim xamru dafa def ay étapes yu bari. étape bu njëkk ba comme sàngara sax kii dañ ko tàmmoon arab yi dañ ko tàmm di naan tàmm di naan kon yàlla du ñëw rek teree leen ko définitivement mu jeex mënuñu ko kon nu muy def da koy jaarale ci ay maraaxil ñett maraaxil la ko jaarale ba ñeent dig lu baax bi mu ko njëkkee tere da koo booleeg al maysir daane yasalunaka anil xamri wal maysir ñoom saxaaba yi dana ñëw di laaj sàngara ak lii ñuy wax maysir muy carte maysir nag ñoom bu ñu ko daan def dañ ko dawuñ ko def comme carte bi ñuy def nii mais dañ ko daan def ci buñ masaana rey gëléem dañ ko daan tong-tong al maysir ñu ngi ko jëlee ci al yusru mooy loo xam ne nga ko mën a amee ci lu yomb te doo liggéey yàlla nee na yonte yàlla nee leen qul fiihima muy fil xamri wal maysir nee leen fiihima ismun kabir bakkar bu rëy mi ngi waaye nag am na wa manaafi liman linnaas ndax boo ko jaayee moom sàngara si man nga jaa am loo dépassé man nga jaa tabax sa kër wala loolu duy manaafi am nay manaafi waaye mi ngi leen doon junju ne leen lu bakkaar ba gën a rëy manaafi ya loolu ku am xel da ko war a bay moo tax ne wa ismuhuma akbaru min nafihima mais tëréwu ko mais mi ngi wax ak borom xel yi pour ñu xam ne loo xam ne bakkaar ba moo gën a rëy njëriñ la kon warañ ko bay ñu doxaat tuuti mu daan ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu solata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun ba tey loolu xeetu tere la mooy yéen ñi gëm yàlla bu leen jege julli nan lañ koy jegee julli ndax daa mel ne caméra bi ba mu mën koo jege barab yi nga xam dañ fay jullee fa la julli gi di am min baabi itlaaqi al xaal wa iradatil mahal loolu xam-xamu balaaxa moo la koy jàngal bu leen jege barab yi nga xam dañ fay julli fekk booba da ngeen a màndi ndax barab yi bu ngeen ko jegee da ngeen a bëgg a julli kon ba kañ mu ne ba keroog ngeen di maanaam mandite li xam nga mandi ngeen mais man ngeen a bàyyi ba mandite la dem ba ngeen wuri li ñuy wax wuri bu ngeen demee nag ba xam hatta ta'lamu ma taqulun nga xam ne bu ngeen dee jàng li ngeen di jàng da ngeen ko xam ndax yéen a ngi ànd seen xel boo demee ci asbaabu nusul dañ lay wax ne la aay ji am na ñoo xam ne dañoo mandi di julli qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñuy dagg laa a'budu naan a'budu maa ta'buduun wax ñoom li ñuy xamutuñ ko ndax dañoo mandi borom bi nag bu leen waxee ni leen bu leen mandeeti fekk da ngeen di julli kon ku bëgg a julli tusbaar bu tusbaar jegee doo mandi ndax xam nga ne boo mandee tusbaar dana ñëw boo waxtu wa jàll dana la fekk ci mandi bi loolu dama xeetu tere la ñu demal ba yàgg yàlla indiwaat jeneen laaye daan wa inna lakum fil an'aami ibra wa damin labanan xaalisan saa'igan lishaaribin wa min thamaraati naxiil wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa xasanan da dana wa risqan xasanan mu ne ci meññeeti garabi tàndarma yi wa min thamaraati naxiil ak garabi raisin yi wal a'naabi yéen a ngi ciy wut loo xam ne lu leen di màndal la tattaxiduuna minhu sakaran mais sakaran boobu wutuloo ko benn sifa da ko bàyyi noonu rek wa risqan yi nga xam ne mooy lañ cay jël di jël seen poos nag comme loolu la géey la bu dagan mu wutal ko sifa wa risqan xasanan loolu tam xeetu bàyyi loo leen ko la waaye du bàyyi goo xam ne définitivement lay doon laay ji ñëw nag bàyyi leen ko moom mubasharatan nihaiyan mooy lan yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu yëpp rijs la rijs bu bàyyi ko fan min amali shaytaan waa xanaa doy na sëkk jullit bi xam ne lii jëfi seytaane la mu bàyyi ko seytaan di noonu bi yàlla inna shaytaan lakum adu di sab noonu yow di noonu bi yàlla lii yàlla nee na ci jëfam la bokk muy sàngara ci jëfam la bokk xanaa loolu war naa doy nga bàyyi ko nag yëmut ci loolu da waaye da naan fajtanibuuhu na ngeen ko teet fajtanibuuhu boo déggoon ba mu koy firi na mu ko firee moom lu gën a xorom loolu amul ci àddina mu ne fajtanibuuhu tekkiwu ne lépp ngeen di bàyyi mooy man ngeen ndax nee na ijtanibu kasiiran mina zanni jooju yàlla wane ne lépp njortu la ñuy bàyyi waaye la ci gën a bari lay wax kon man ni sa caa xawan kii tuddi laalaal di tuuti baatu ijtinaab ci làkku arab moo gën a dëgër sax te yàlla jëfandiku ci yëmut ci baat fajtanibuuhu da cee teg lan xoolal ndax léegi ngeen mën a am texe xanaa loo xam ne boo ko bàyyee mën a amuk texe xanaa da nga ko bàyyi ba noppi daal bi taxul mu bàyyi de daan ne innama yuridu shaytaan
seytaane li mu bëgg ci naan gi ngeen di naan sàngara mooy lan ak noonoo ak mbañeel mu dox ko def ko seen diggante. xanaa jullit dañ koo sant mu bëgg mbokkum jullitam am déet dañ koo sant mu am cofeel ci mbokkum jullitam loo xam ne seytaane bu ñëwee boo ko naanee day indi ak noonoo diggante carte ak naan sàngara ay yuqia baynakumul adawata wal bagdaa fil xamri wal masri foofu rek waroon naa day mën a déet am na leen lu mu bëggaat mooy waya suddakum an dikrillahi wa ani salaati daane fa hal antum muntahun waxiinu fa hal antum muntahuna mi ngi mel ne fa hal antum shakirun waxiinu dëgër la mooy du ngeen bàyyi doyut nag ngeen bàyyi moo tax bi aaya ji wàcc Omar da ne intahayna ya rab loolu la wax intahayna Madina dafa mel dañ faa ndox dafa sotteeku ñëpp dañoo tuur seen daam saan yi laay ji lu ko gën a leer ci tere sàngara amul ci àddina waaye moom fa mu jëm ak nit ñi mooy gaa yi naan sàngara yi wëreelu naan ay alxuraan terewu gaa yi romb ay jigéen di nuyoo parce que loolu nee na laay buy tere nuyu jigéen amut loolu la wax su fekkoon ne am nañ ñu lislaam ñor dëgg-dëgg ñor wallahi alazim duñ bàyyi jëmm ji muy continuer di def lii muy def ndax kat lii muy wax nii ak doonte sax ku am xam-xam da nga xam ne teguwul ci aw yoon du tee rek am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi jeexital ci moom man gis naa ku jeexital ci moom koo xam ne woo naa ko téléphone di wax ak moom diir bu yàgg-yàgg mënumaa fexe ba ñu ngi naan sa waaye daal kii li wax daa leer ay laay lay indi man damaa wenn ay laay lay indi laay mi indi kenn da ko gën a xam kenn du ko xam kenn kon masala mu doy waar la mu ñuy bay bayal la waaye fa mu jëm day dem ba jëmi jamono ñu am mbooloo moo xam ne ñoom la ñuy wooye ay quraani yuun yoo xam ne ñoom képp koo xam ne du la ngay dellu ci alxuraan ab yéefar lañ la jàppe parce que dañuy takfir nit ñi dañuy takfir seen làmmiñ lañ koy wax ay yéefar amul kenn kuñ jàppee ci réew mii ne ab jullit nga bu fekkee dañoo sukkandiku ci li ñuy wax am na ci yenn waay joxaane si maanaam saa yu ma laalee seex ci sama tafsir dana ma yónnee sëñ bi ay audio yoo xam ne si xam naa ci dongam yi la boobu ci dongam yi la boobu réew mi moom ko woote amee donga réew mi ñu nekk nii réew mi ngay toog dégg kuy wax loo xam ne si maanaam xorom si foo ko tekk da koy weesu waaye da koy waxee ci anam goo xam ne gu maanaam démb xam tey laa ko dundee ku naan maanaam barsax li ma faral dem day bëri loolu léeg-léeg ma dem fa ne yóbbante yi ma daan am di ko yóbbu barsax yi fii la ci fii lay xewe lépp fii lay xewe yéen a koy jàkkaarloo ko suba songoon Sénégal lépp loo bëgg a wax ci diine ji maanaam salfaañe ko mën koo def liñ nanguwut mooy kuy wax ci seen kilifa yi loolu lañ nanguwut loolu nag war nañoo say gar suñ bopp xoolaat su fekkee kilifa yi nga xam ne moom la ñuy woote ne dañoo nekkoon ci lislaam di ci woote wax dëgg yàlla koo xam daa wuuteeg lislaam kon dañoo war a wax ak kooka wala déet loolu moo jaadu woon waaye nit ñi dañu ne ba lislaam ji nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent yàlla Muhammad duñ demati ba jox ko sax valeur bi mu am dëggantaan moo tax nit mën na cay wax di ci wax suba ngoon daanaka duñ ko faral di bàyyi xel sax nit di ko gor suba ngoon duñ ci faral di bàyyi xel sax loolu nag daa bokk ci li nga xam ne day teqale jullit ñi daa bokk ci li indi ak féewale daa bokk ci itam li tax saytaane gën a kontaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu